alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yàlla jërëjëf waay Sonko libéré nañ ko ay waay Sonko day bokk ci élection 2024 yi alhamdulillahi rabbil alamin ay waay yàlla jërëjëf li amul problème ni ba yàlla si borom jërëjëf la ilaha illallah ay waay yàlla yaa bari doole ay waay yàlla kenn du ñëw si ñun réew tey moom war nga àddina bu ne leen carrément Ousmane Sonko day bokk ci élection 2024 yi jërëjëf yàlla alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf yàlla ndax au moins Afrique mën a yeewu au moins Afrique mën a réveillé au moins Afrique bàyyi li nga xamante ne mooy nelaw gu bari au moins Afrique avancé jërëjëf monsieur le juge jërëjëf monsieur le juge yow ne sa serment bi nga posé sa serment bi nga xamante ne tapp nga sa loxo posé waat teg ne yàlla mi ñu tiim damay àtte dëgg jërëjëf monsieur le juge jërëjëf monsieur le procureur jërëjëf monsieur le tuwaay waay yàlla daal yàlla jërëjëf président Ousmane Sonko bi nga xam ne yàlla du la seetaan war ki seeni daal wax xam ne yàlla du la seetaan yàlla du la seetaan war ki seeni tuwaay yàlla du la seetaan xam nga ne maire Casamance yi yëpp toroxal tey xam nga ne foo leen mënta jaar yàlla woon leen ko Casamance la c'est le sang bàyyi leen di bàyyi yaram mi neexul waxul bi seet rek kenn Ousmane